salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Obligation en dollar bu Sénégal mu ngi en chute libre ci wàllu eurobond li ko sabab nag du lenn lu dut révélation Ousmane Sonko ak gouvernement bu Sénégal ci compte yeeg li fi nekk ak xale alal di ñu luubal. Abdoul Mbaye dëggal premier ministre Ousmane Sonko tanaan lu ci bari ci ay chiffres dañ ko doon manipuler ngir yéegal taux de croissance ca bitim réew. Juan Branco document yi mu fi doon dajale ngir topp yenn ci sénégalais yi ci crime contre l'humanité justice bu France dinañ ubbi seen l'enquête le 6 octobre bi ñu dëgmal. waa ATEL nee nañ dinañ porter plainte état bi fi ne ndax wàllu populisme ak dictature la ñu bëgg a yoree réew mi. Déthié Fall daal ne jegewut dara ak Amadou Sall doomi président de la République. moom it xibaar na ni juróom benn weer a ngi ni déggantewul ak Diomaye déggantewul ak Sonko. Amadou Ba mu nga rabaski lépp la desoon ca Benno Bokk Yaakaar. waa APR ñoom it dinañ génn nee nañ pour indi ay leeral ci tuuma yiñ teg fi seen kaw. yooyu yëpp ay mbir yu fi xew la. Moussa Bokar Thiam Mame Mbaye Niang ci wàllu reddition des comptes daan leen convoqué yàggul dara. ki ñuy wax Kader bu Sen TV dafa joxe woon ay information ne ay policiers dañu leen a ger ci xale yu nekkoon ci gaaluloo ci doon génn réew mi moom it daan ko convoqué tey ci cybercriminalité. Moustapha Dramé moom yoon jàllale ne ko port autonome bu Ndakaaru dafa am ñu fa nekkoon def gang di falsifier ay signature ba lekk lu war a tolloo ko 8 milliards yoon dina leen teg loxo. foofa ca Matam mbayum ceeb ma am na gàllankoor ndax ndox ma dugg na ci ay gox yu bare bari ak i tool boo saagoon dina indi jéye ñoo nag jàmm.